yitte ci jamono dafa dul doy te gis naa fu ko Cheikh waxe sama Toureundo lu am solo la ndax benn mbokk daaraam la doon waxtaan bu ñuy wax Abu Abdillah Muhammad ibn Abdillah bi dëkk benn dëkk bu ñuy wax Waaraan muy waxtaan ak moom ni ko yéen a ngi jëm ci jamono bu nga xam ni jàng ba xàmme moo gën di farata jëf ndax bépp jëf boo tegul ci jàng ba xàmme jëf ba dina jur ci musiba lu kenn xamul naka laa toll wax la bu rëy ci man wax la bu ma faral di seetaat ci kaw bëgg jëf rekk tax nga jóg di jëf te fekk li xam-xam laaj defuloo ko te Cheikh wax na ni xam-xam li tax mu jafe nee na bu ca génn moo ko jigéen juy matu pour génne doomam ñoo yem tant que métit woowule nee na dabu la ca la nga génne nee na su génne itam bul séentu ñu naw ko mu dellu wax ni itam xam-xam ñu ngi ko mën dégg ci suuf ak garab ak ndox suuf dafa nangu ñu def ci garab def ci ndox ñu àndandoo jur la ca nit ñi bëgg nee na liggéeyu xam-xam itam noonu laa yaatoo nee na bépp nit buy wut xam-xam te yëg ni duggul ci deretam duggul ci yàppam ne dafa nettali la mu gis ca téere ya wante amul xam-xam waaw nee na xam-xam su dikkee nee na dootu la wutal foo jaar yow yaay mujj di jëfandiku lu la neex ci xam-xam bi te dina néew ñu man la ci jam te doo tontu nee na nag boobu coono ku mu ci fekkul nee na jarul nga di sonn ba tax na yooyu yëpp dafa wane ni rek yitte du doy te gis naa fu ko Cheikh Sukayrij wax ndax dafa am mag ñu jëkk ñi ñu daan wax ni bare yitte ci àdduna jaru ko ndax dafa yokk suuf si rek ba di ci wax benn baytu bu nga xam ne benn nitu yàlla moo ko wax di wax ne yéen ak ma yedd ci ñàkk bareel sama yitte wante maa ngi leen di xamal ni yitte du jur lu dul souci Cheikh Sukayrij ju nit ku ko tàggu ni ko maa nga dem màkk mu ni la soo demee bul jël seeni habitude delloo sil sa habitude ya nga fa yóbbu woon